Mauritanie bokkatul ci li nga xam ne mooy Afrique sowu jant ci wàllum football gi toxal nañ leen kaaf nangul na leen ko fi mu ne nii ñoom fekke nañu seen mbokki naar yi kon ca Afrique bët gànnaar la bokk voilà maanaam suñ koy wax mooy Afrique du Nord Nord Africa noonu lañ koy waxee Nord Africa wala Afrique du Nord wala Afrique bët gànnaar foofu la Mauritanie bokkatul ci Afrique sowu jant muy fii nga xam ne dégg nga maam fi mu ne mën nañ jàpp ne Sénégal mooy dëkk bi sës ci dëkku naar yi wala bokk ci dëkk yi nga xam ne ñu ngi bokk ci Afrique du Nord kon mu ngi noonu Mauritanie bokkatul ci Afrique sowu jant waaye Afrique du Nord la bokk da ngay gis ne kon fekk yi nañu dëkk bu mel ni Maroc Algérie Tunisie Libye ak Égypte voilà mel ne ni sax ñoom ñëpp ay naar lañu di ñoo nekk kon ci li nga xam ne mooy Afrique bët gànnaar te mooy Nord Africa kon bu fekkee Afrique pàcc yi nga xam ne moom lañu ko def Mauritanie bokkatul ak Sénégal fu ñu féete Sénégal mu ngi bokk ci Afrique de l'Ouest muy Afrique sowu jant Mauritanie mu ngi bokk ci Afrique du Nord jamono bile kon moo ngi noonu gars yi yaakaar naa loolu leer na kon fi mu ne boo doon dégg nga maam tànn dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique sowu jant da ngay tàmbalee ci Sénégal voilà jël ñoom Guinée voilà ñoom ay Bissau jël ñoom Gambie voilà ay Côte d'Ivoire ak ñoom Nigéria yu ni mel ñooñu ngay jël rek ñoom Mali mais Mauritanie moom bokkatul ca ndax fi mu ne nii kat moom daal dinay fekk ji ba dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci bët gànnaar bi voilà ñu koy wax Afrique du Nord wala Nord Africa kon fi mu ne da ngay gis ne maanaam fi mu ne nii loolu nga xam ne moom la ñu tuddee coupe bu bees bi ñu bëgg a indi ñu koy tuddee Afrique Nation League wala Ligue des Nations buñ ca yeggee Mauritanie kon moom dootul mën a bokk ci li nga xam ne mooy Afrique de l'Ouest comme jouer ak ñoom Sénégal wala ñoom Gambie ak yu ni mel dafay dem jouer ak mbokki naare bi ndax xam nga mbir moomu kat bu ngeen bàyyi xel ni ko européen yi di defee ñii di waa CAF noonu lañ ko bëgg a defee file maanaam da ngay gis ne ku nekk ci région bi nga nekk maanaam foofa ngay footballé comme fi mu ne nii buñ doon tàmbali ñu ne léegi Ligue des Nations bi tàmbali na da ngay gis ne Sénégal dafay jouer ak dëkk yu mel ni ay Gambie ay Côte d'Ivoire ay Nigéria ay Mali voilà ñooñu ñooy bokk li nga xam ne mooy benn groupe ñoom Guinée yu ni mel maanaam dëkk yi bokk ci Afrique sowu jant yëpp su ko defee ñoom dañuy xeex seen biir ki nga xam ne moo nekk champion ci Afrique de l'Ouest ak ki nekk champion ci Afrique du Nord mooy dëkk yooyu ñu leen limal léegi muy ñoom Égypte ak ñoom Algérie ak ñoom Mauritanie ak voilà Maroc ba ci Libye Tunisie ñooyu ñëpp bu ñuy xëccoo seen biir voilà ki nga xam ne moo fa nekk champion ki nga xam ne moo nekk champion ci Afrique centrale Afrique de l'Ouest wax naa ko dem na la ca kaw East Africa ba ci South Africa voilà maanaam gox bu nekk dëkk yi nga xam ne ñoo fa nekk voilà ñoom ñuy xëccoo seen biir su ko defee ki nga xam ne moo nekk champion ci région boobu voilà dafay dem ci li nga xam ne mooy final bi voilà maanaam ci li nga xam ne mooy dóor toog ya su ko defee ci foofa nag la ñuy xëccoo ba mbir ma dal di jeex kon noonu la mbir yi di demee su boobaa da ngay gis ne kon daanaka chaque année wala ñaari at yu nekk di ngeen gis ñu am ay derby sénégambien Sénégal recevoir Gambie wala Gambie recevoir Sénégal dem Côte d'Ivoire wala Côte d'Ivoire recevoir Sénégal dalal ko fii itam comme yu ni mel da ngay gis ne maanaam li ñu tuddee ay derby West Africa dina bëri loolu nag mu ngi amee ci li nga xam ne mooy compétition bu bees boobu nga xam ne CAF war na ko indi ci atum 2029 voilà ñu koy tuddee Afrique Nation League wala Ligue des Nations ak noo ko xamee rek loolu mooy compétition bi nga xam ne buñ ci yeggee moom match yi dina bëri te choc yi ak derby yi dina bëri lool waaye Mauritanie bokkatul ak Sénégal gox yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne mooy information bu wér bi gars yi xam ngeen ko fi mu ne ma nga bokk ci Afrique du Nord la bokk ànd ceeg mbokki naareem ya ci jamono bile waaw yàgg nañ koo bëgg xam nga boo xoolee dëkki naar yi am na ci ñoo xam ne sax bu ñu sañoon bokk Europe ay ñoom Maroc ak ñoom Algérie yu ni mel waaye xam ngeen loolu mënul nekk ndax mënoo nekk biir Afrique frontière nga ak Europe rek nga ne da nga cee bëgg a bokk xam nga loolu mënul demee noonu voilà xam naa nekk ci benn continent ba noppi ñu boole la ci beneen continent moom ci Israël rek lañ ko gis muy dëkk boo xam ne moom mën nañu jàpp ne ci Asie la nekk waaye européen jël ko boole ko ci seen biir muy politique bu kenn xamul li muy niru waaye nag ci beneen côté moom mënul nekk kon moo ngi noonu gars yi yaakaar naa mbir mi leer na Mauritanie ak Sénégal bokkatuñu li nga xam ne mooy benn gox te muy Afrique de l'Ouest donte ne ñoo frontière